nañ ci dañ ci dalal Omar Seydina Omar Ba ñu ngi lay nuyu. ma lay fay Abdoulaye. naka suba si. ñu ngi sant alhamdulilah. naka tool ya ca télé ba. waa di bay rek. am na ci solo. waaw Walf Quotidien lañ koy doore. waaw Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci coow li nga xam ñu ngi koy nemee ko jamono ji mu dox ci diggante Ismaïla Madior Fall mais jëwriñ ji dénk wàlla yoon ci nguur ak kii di Juan Branco doon kenn ci avocat Ousmane Sonko yi li ko war nag moo di kàddu yi nga xam ne Ismaïla Madior Fall yëkkati na ko ci yéen kaay gi Jeune Afrique ne tigi moom Ousmane Sonko moom kii di Ousmane Sonko mëntu la bokk élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal ndax turam dindi nañ ko ci liste électorale yi lée teg ci tamit lu jëm ci contumace boobu li nga xam ne ni moo soxal ATM dox ci digganteem ak Adji Sarr léegi moom loolu c'est définitif noonu la ko yéen kaay gi Walf Quotidien xëy fësale leen itamit loo xam ne yéen kaay gi Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy dynastie Bongo bi nga xam jamono ji raay nañ leen foofee ca Gabon takk der yi ñoom ñoo fa jaar tax yéen kaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax suñu démocratie bi démocratie africaine yi fu mu toll nii dafa nekk ci tànki nërmeelu noonu la ko yéen kaay gi Walf Quotidien xëy fësal yéen kaay geneen yor wi bu dee yéen kaay gii di yor dafa xëy dellu soir ba tey ci kàddu yi nga xam ni Juan Branco yëkkati na ko di démonter kii Ismaïla Madior Fall ci kàddu yi nga xam yëkkati na ko jëmale ko ci yéen kaay gii di Jeune Afrique di wane ne Ousmane Sonko mënta bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal teg ci tamit contumace googu ñuy wax muntu la ne léegi daal jugement bi ñu ko teg ci àtte gi doxoon ci diggante ak Adji Sarr léegi moom c'est définitif noonu la ko yéen kaay gii di yor xëy fësale turbine fa la desandi waaye yéen kaay gi di la turbine dafa xëyee dellu soir ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal Ismaïla Madior Fall wane na ne Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal wax na ko ci yéen kaay gii di Jeune Afrique yéen kaay gi ne neexul ba neex waaye Ismaïla Madior Fall wane ne crime bi nga xam def nañ ko jëmale ko ci Ousmane Sonko yéen kaay gi moo xëyee fës loolu ci jamono jooju la élection présidentielle 2024 Bougane Gueye Dany ma ngay mobiliser ay troupam ci diggante Tambacounda Koupentoum Koungheul Malem Hodar ba fële ca diwaanu Kaffrine yéen kaay gii di source a waaw yéen kaay gii di source a xëy dellu soit ba tey ci ñi nga xam ne di GPS nag moo di jeunesse patriotique du Sénégal ñoom nag ña nga nekkee fële ca Kébémer nee na fu mu toll nii procureur bu nekk ci diwaan boobu la daf leen a mayetul seen jàmm tas na seen parti benn ñaar mayetul leen fu ñu amate réunion léegi ka nga xam ne nii moom moo di Ahmed Niang doon wër kon di taf ay flyers ak ay poster teg nañ ko loxo noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale yéen kaay gi ne Pastef nag fu mu toll nii ñu ngay mobiliser ay fonds ndaxte daanaka Ablaye ñi nga xam ne ay détenu la ñu nekk ci biir prison yi lépp daal loo xam ne seen lekk la mobiliser nañ ko daanaka lu toll ci genn wàllu weer boo xam daal mën nañu lekk naan te duñu am benn jafe-jafe lépp nag patriote daal nañ koy mobiliser nañ ko noonu la ko yéen kaay gii di source a xëy fësal l'observateur lu mu ñu jukkil yéen kaay gii de l'observateur xëy dellu siwaat ci ki nga xam moo di Juan Branco ci kàddu yi nga xam yëkkati na ko wax ne Ousmane Sonko moo wax ne na dox ay tànk su ko defee waxtaan mën am dox ci diggante mag kilifa yi nga ci nguur gi ndax jàpp ne crise gi nga xam ne moom am ci réew mi waxtaan rek moo ko mën a saafara noonu la ko yéen kaay gii de l'observateur xëy fësale leneen itamit loo xam ne yéen kaay gii de l'observateur xëy na ko fësal te mooy juróom-ñetti téeméeri njaboot yoo xam ne jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe li ko waral moo di seen i mbokk dañoo dem waaye ba fii xamuñ ci lan lañ ne yéen kaay gii di l'observateur xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu critique fa mu taxaw yéen kaay gii di critique xëy dellu siwaat ci ndajeem xellukaay jëwriñ mi doon amal ni ki dem fële ca palais présidence ndaje moom occasion la woon ci njiital Macky Sall mu teg pression ñi nga xam ne ay ministre am sàkku daal ci ñoom képp koo xam ne amoon nga ab programme wala nga ab projet nga fexe gaaw koy matal balaa ñoo àgg ci élection présidentielle yi di ñëw yéen kaay gi di dafay wane ne président Macky Sall mu ngi ci tànk yi tàggatoo noonu la ko yéen kaay gi di critique xëy fësale leneen tamit loo xam ne yéen kaay gi di critique xëy na ko fësal Abdoulaye te mooy maître Ciré Clédor Ly mu yëkk ay kàddoom di sàkku ci nguuru Sénégal ñu xoolaat ñu bàyyi xel Ousmane Sonko ndax situation bi muy dund jamono ji metti na te waxtu ne lu nekk mën na am noonu la ko yéen kaay gii di critique xëy fësale 24 heures yéen kaay gii di 24 heures Abdoulaye ci loolu la xëy dellu si waat wax ci Macky Sall mi nga xam jamono ji ma ngay accélérer ay ministre am la mu bëgg daal laataa ñu àgg ci élection 2024 yi lépp loo xam ne projet la woon wala programme yi daal di koy matal noonu la ko yéen kaay gii di 24 heures xëy fësale l'évidence ne conseil d'accélération de son départ yéen kaay gi moo xëy fësal lu ni mel yéen kaay gi ne ndajeem xelukaay jëwriñ bi nga xam doon nag amal ni ki démb ndaje la woon boo xam ne président Macky Sall ma nga doon accélérer ay ministre am su ko defee lépp loo xam ne ay projet la wala infrastructure mu doon loo xam ne lu antu la laataa ñu àgg ci élection présidentielle yi noonu la ko yéen kaay gii di l'évidence xëy fësale le mandat ndaje moomee occasion la woon ci njiital réew Macky Sall muy joxe ay directives jëmale ko ci màggal Touba gi lée moom daal saako daal lépp loo xam ne ni ay logistique la jëm ci wàllu sécurité nañu ko def foofu ci diwaanu Touba ndax bëgg na daal Touba daal màggal gi doon màggal gu mucc ayib yéen kaay gi moo xëy fësal loolu yi leneen tamit loo xam ne yéen kaay gi xëy na ko fësal Abdoulaye te mooy takk der yi nga
nga xam ne jamono ji ñu ngi buux politiciens yi di nangu nguur yi seen yoxo yéen kaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax ñu Afrique gii dañ leen maanaam dafa am soor gu ñu teg ci seen kaw ndodd noonu la ko yéen kaay gi di la mandat xëy fësale enquête génnagul Afrique yéen kaay gi di laaj kenn coup d'état fële ca Gabon empire Bongo daanu na yéen kaay gi moo xëy fësal lu nu mel Omar Bongo moo fa nekkoon mu jël nguur ga jox ko mu dem jël nguur ga jox ko doom ji Ali Bongo léegi nag fu mu toll nii ka nekk président bu Gabon santatul Bongo noonu la ko yéen kaay gi di l'enquête xëy fësale le quotidien yéen kaay gi ne Ali daaneel nañ ko ñi ko daal ay militaire lañu te bal tàkkul sagar xeeñut noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale général Brice Oligui Nguema moo ko fuutu moom waa jooju le mooy kan lan mooy taxawaayam ci biir Gabon taxawaayam aussi jaar-jaaram kon ci wàllu l'armée lépp kon mu ngi ci yéen kaay gi di le quotidien Abdoulaye Sud Quotidien yéen kaay gi Sud Quotidien xëy dellu soit ci wàllu mbënd mi yéen kaay gi ne situation bu metti moom la askan wi yeewoo ci banlieue bi rawatina fii ci Dakar lu jamono ci li ko dalee Rufisque jaar Saint-Louis Diourbel Touba ba feneen ne daal sénégalais yi jamono ji ñu ngi ci biir ndox mi waaye leen xaw a jaaxal mooy depuis 2012 jàpp 2022 gouvernement bu Sénégal jël na ay milliards dugal ko ci plan décennal de lutte contre les inondations waaye ba fii mbir yi tey ji la wàlla gën a ay tax yéen kaay gi xëy samp laaj bëgg a xam xaalis boobulee ana fan lañ ko dugal ak fan lañ ko jaarale noonu la ko yéen kaay gi Sud Quotidien xëy l'info lam ñu dikkee waaye yéen kaay gi di l'info xëy di ñu amal Ablaye ci exil maanaam le fait que tubaab yi génnee fii sëñ Touba yóbbu ko fële ca Gabon yéen kaay gi tey ji laa leen wax lan moo ko waral nee na dafa am ay sëriñ yu mag ak ay chef ay maanaam ay kilifa aada ñoom ñoo complot ci seen biir dem ci tubaab bi yàq fa deru sëñ bi ndax mouvement bi mu am dafa doon yëy dafa doon gën a màgg loolu nag bokkoon na ci li taxoon dool tubaab bi singeli sëriñ bi jël ko tax daal di koy jëlee fii ci réew mi yóbbu ko Gabon lu jëm kon ci exil boobu lee la nga xamul làqoon ci suuf yéen kaay gi di leen fa dafa xëy tey ji dañ ko xamlal mangoog le peuple quotidien yéen kaay gi di le peuple dañu xamal leen ci ay doomi sëriñ Touba yoo xam ni ñu ràññeeku lañu ci biir ci yoon murit waaye jotuñoo toog ci xilaafa gi muy ku ci mel ni sëriñ Ibrahima Mbacke sëriñ Sohibou Mbacke sëriñ Bassirou Mbacke sëriñ Abdoulahi Mbacke ba ci sëriñ Mourtada Mbacke ñoom ñi nag ñu ràññeeku lañ ci yoonu murit waaye jotuñoo toog ci xilaafa gi noonu la ko yéen kaay gii di la peuple xëy fësale stade yéen kaay ne tàggu suñu gaynde yi jamono ji ñu ngi wane seen bopp jamono ji nga xam ñu ngi waajal combat match bi war a dox seen diggante équipe bi di Algérie nañ ko ci mel ni Sadio Mané génn na joué na ñeenti match dugal ñeenti but Ismaïla Sarr aussi joué na ñaari match dugal benn but ku ci mel ni aussi Boulaye Dia moom joué na benn match dugal benn but yéen kaay gi ne neexul ba neexul waaye fu mu toll nii suñu attaque bi moom mu ngi dox bu baax noonu la ko yéen kaay gi stade xëy fësal suñu lamb lam ñu dikkee suñu lamb yéen kaay ne booy wër ku bëgg lu yomb ba daje Gris Bordeaux bu yaa booy jàpp yéen kaay gi ne moom Gris Bordeaux boo gisee mu doon xeex pour que ñu randal combat gi war a dox ci diggante Ama Baldé du lenn lu may jéem a jaar ci porte bu yomb bi parce que la mu bëgg mooy Ama Baldé bëri ak Modou Lo bu daanee Modou Lo dégg roi des arènes moom su ko defee aussi mu daal di bëri ki nga xamul Ama Baldé amaana aussi bu daanee Ama Baldé moom it dégg roi des arènes te fa mu war a jaaru fa yéen kaay gi ne neexul ba neexul waaye Gris Bordeaux ku bëgg lu yombul man ko li ci kanam rawi la gët